I love this place. Oh yeah. Ni lafta na ko keso sotola. Paradise Estate. Mbaye commandiro ke 7527218. Wale futa na website auto www.grandvillaguesthouse.com. Grand Villa Guesthouse. Dreaming of owning a property in a prime location with great proximity and fantastic neighborhood? EJ Investments Sanyang Seaview Estate is the best choice you have been waiting for. Our Sanyang Seaview Estate is approximately 15 minutes drive away from the busy hub of Busubi roundabout and into the heart of nature, where you can have a peaceful and relaxed lifestyle with your family. You can buy a finished 4-bedroom story with 5-year flexible payment plan or a service plot with 2-year payment plan option. With over 300 homes, you will enjoy big tar roads with covered drainage, modern electrification with solar street lights, gated entrance with security post, and a breath-catching experience of our beautiful sea view and lake view. You can own a home today at our Sanyang Sea View Estate. Call us today on 446-4838 or 325-9220. Visit our website on ejinvestments.net. EJ Investments, first in property. Boy, Jannon Seekers Restaurant.
sai nakko be ni nadimbal nimba domoro kala janno domoro seneata adiata topotoro fanan kendema bigi luntan during tamala abbe ka domoro ki janni adi manda wala de takawe bijele anim fanan ka fadi jang ikono e fa e ka fa minna ko pastry anim bakery iko fanan be kalele badde lomba conference lomba workshop lomba ye fo fenil lon dunya kono domoro betama ñillom international o tewda number 1 amanke ba do mo la janda man e sa do mo jang is atariya ah wo mu ko bandi sa na ko sa futandin e oto sa na ko be mu CKS restaurant ndaba non janna mu yat ni manje do rom bijam aban CKS restaurant known for best quality food and customer satisfaction that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions. Oh, sorry, I forgot to tell him. Are you guys talking about money transfer to buy provisions? Yes. But don't you know about Baluwo? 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 What is Baluwo? Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate. Tell me how Baluwo works. It's very simple. Just log on to baluwo.com and shop or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products for your family and friends in the Gambia, Senegal, Nigeria or Mali. Baluwo, better than sending money. Tena gaire fi ñoo pour waxtane sabar buñ am a mu tuda lu doy doy sabar ali nak mu ngay xapune fele ci fu ñoo oyé simage garden opposite baobab a chabidjilo tena comme ni ma lañ ko waxé rek dañ ñoo pour waxtane li nga xamne mo neka sen programme bi di xapone le 26th of December boxing day comme waxon na lañ ko rek place bi simage la garden opposite baobab mu tudé programme bi sous promotion nak ñoo tudé programme bi luy doy doy ah kuñ ko tuddé nak moy katcham fall moy guest of honor bi di yaye bes bi ah bala ñu gëna dug ci waxtaan bi dina baye ñom ñu waxtaan way tamit ma try ci sosé rek pour sama mbokk sosé yi c'est ba di man ko lumba tentumba jayla albe njibe kan kër fatou nga soubé sous promotion sote jang aning aliou sar nata jang pour biamo aning ité I don't know if it's right but I'm just trying so sou na nga def sante yalla jatt mo xarit ngir jeuf suba xarit bi ok ali yo nak no rek ma ngi lay nuyu sama rak ji sali di contane ci dalal bu rafet bi ñu dalal di nuyu rew mi ñi ñoo setan di jital nuyu bi ci kilifa diine kilifa aada yi di leen ñaanal di saako ci ñom ñaan ñok ñom di nuyu ki nga xamne moy suñu president adama baro di nuyu ñepp di dugga ci kasso yek l'hôpital yi di ñaanal ñi fa nek yalla geene leen fa l'hôpital yi ñi fa nek yalla may leen wër ñu delu ci seen jaboti di nuyu team kër fatou ñepp bayiwuma ken kulim joom di jël suma nuyo diko tek nak ci loxo ki nga xamne moy fatoure di la wax ne la sali yaaga nga di am show waye bi dina nek number 1 bu nexe yalla nak ñu ma lolu la wax nga xamna mo duguma lu boré ndax may ko xamna ni ñaar ñu fi am tay duñ baye mu séda suma bay la yewet nga nuyu ñu nga bëgg nuyu sante yalla ñu ngi sante yalla di julli suñu yonente bi di gërëm suñu ñaari wajur di ñaan suma yaay yalla fi yag lool te wër yalla yagal ko suñu kanam suma papa aji jitu bi yalla yërëm ko
suma mag bi nga xamne mom la dessel ci kaw daara dunya muy adina ma ngay ñaar yel na yagal lol te wër te yag fi ndax fatou bar fakala ma sha Allah ku melni suba mag ja nek amerique nga xamne moy suñu taw di mam tam sir ma ñeké nuyo bi fofu ma ngi ko nuyu diko ñaanal yel na fi yagal lol ak su texte suba mag ngone ngom di girim suma famille yeb ndax lu nit mun rek ci sa fam ci sa kelifa la joggé wacc ci say ay mag wa ma ngi leena girim di len ñaanal yel nañ fi yagal lol te wër waye sali di ñaan tamit ni nga xamne ñoy kilifa diine yi ndax xam nga nit ki bo joge re fo jaar dem ci kilifa diine yi ak yu aada yi ak mbollem fu kilifa nek may leena ñaanal di sakku su ñom ñaan ndax damay xalel buy dogot bu dor te bi legi ma ngi ram way ñom ma ngi dekk suma loxo di len jox suma loxo pour ñu ñaanal ma pour ñu jappale ma ndax ku dem rek kilifa la yobbu ndax ñun loolu lañ xam ndax loolu lañ ciosano ma ngay ñaan ñuy may ñaanal kilifa ciosan ak aada ak fu kilifa nek rek ma ngay tal suma loxo di la ñaanal di lañ di sakku su yow ñaan tay ñaan di ñaan ñep ñu bal ma ak te may ñaan ñep di balu ñep akha di tok fi di woné né ndax buma togé fi fatou bar fakala ma sha Allah ñu ngi sante yalla di julli su yonenté bi waaw ñu ñaan nak ndax at bu ñu ngi genn ci at bu jeex di dugg ci at bu es di ñaan yalla na yalla def jamm ci rew mi yalla na yalla sutura rew mi yalla na yalla ar rew mi ar modami rew modami lewi julit di ñaan ki nga xamne mom lañu jël rew mi tek ko ci loxo muy suñu président di suñu baye muy at papa adama baro yalla na fi yag te wër di janal jabaram yi yalla defal len jamm fos le di muy mi nga xamne mom lañu yalla bolel ñu ngi ñaan ndax programme bi say suma sey def loxo mang ci bir ñu ko ñaan yalla na yalla def jamm seen bir ñom ñep di ñaanal kilifa yeb ak kel ñi ci l'hôpital bi yalla na len yalla may wër ñi ci kasso bi yalla genné len mbolem lu nit di def di ci yëngu ak di ci out muy jigeen ak goor yalla nga ci gis sa bop di ñaan jamm ci rew mi yalla sutura rew mi yalla ar rew mi te def xaaliss ak xewal ak teranga ku bari rewi gambia mang ko ñaan di len ñaanal yeen ndax fatou fa keur fatou mi ma tok ni mang ko ñaanal ndax mom yalla def na suma xarit la fatou bar fakala ma sha Allah waye dafa am ku tax ma tok fi tay li ñoo wax nu ndax xam nga adam mu nek anda bu digere te sincere rek dafa am xarit te yalla def na ki tax ma tok fi moy yaayi guddigi moy pilifori alhaji boy ndax mom mo borom keur fatou ñom ay xarit lañ te yalla len boole motax mot ñu tok fi waaw salili alissar wax rek lay deugural ñun duñ nonu ñun duñ toge nonu ñun buñ toge dafa jax waaw ñun dafa jax ta paré guñ way xaaruma ima gum fofu nonu ñeexi ngu dede ah ngeeku dede ñun du ñeexi ngu ka ñun ñeexi ku jali lañ ak sedda waaw ñun ñoy nga ñoo oyé waaw wa té nak ñu leen fi indi mo neka pour ñu waxtané affaire sous promotion muy goudi bi nga xamné ah mom ngeen am muy goudi luy doy doy deug la wa légui dama bëgg pour nga wax ñi la nekk di sétan ñan ñoy sous promotion ak lan lañ dé def ah sale pour sous promotion ñu li ñoo def moy ñun so ñu bëggé xam moy muy man mi tok ni ak suma rak ji nga xamne moy saaro bébé waaw ak ñeneen ñi ci gannaaw ndax xam nga aad na ñaar rek mënu ñu yobbu lolu amna ñu nekk ci gannaaw ak am ñu nekk ci ron waaw ñuy def li té li biñ ko def ba légui juroom ñetti atangi ni ci ren ñu ko def Fatou Bar Fakala ma sha Allah kon xam nga ne mu ngay dem ndax buñ démé ba légui li ñu am ni tok ni ci plateau di wax ni yalla ng ko dogal ci at mi kon Fatou Bar Fakala ma sha Allah ñu ngay ñaan mu yokku bañ gëna amaat yeneen yu ñoo gëna togaat waaw waye da nga gis ne ñi ci japp bari nañ té sous promotion bobu da nga gis ne lim nar ak li mo bëgga def bari na ndax de buma defé programme bi sa yu mako defé rek ndax xelaar bobu nonu joggi dafa joggi ci suma rakka ji muy Alsaro bébé ndax man luma def da nga gis ne letay ak luma meuna def rek dama de waxa saaro bebe ne ko ni lañu defé mom tam su amé xalaatam kol ma sat fekkam ngi kadda mu ne ma ni lañu defé manako mom tam ni lañu defé ñu waxtaan ko waye ñu am si nak yu bari bari yuñ ci xalaat ak yuñ ci wara def ndax xam nga boy def programme di ci on nit ñi di ñaan muy anto jamma nit ñi di ci indi seeni xewal da nga ñaan programme bobu nga delo wat ko ci rew mi te man ci loolu lañ jog ni fim nekk ni ndax am nañ l'hôpital ni am kasso bi am yeneen yo xamne ay jigeen nga fa tok man jigeen ñoo ñu nonu suma nawle ci ñoo ñu la jëm te ci ñoo ñu la bëgg gestu daal moy li umma su bi promotion bi okay so su na xala Alissar ñu bay nga waxtaan ñi nekk di sétan li wara xew bari na comme niko suuna waxe ndax su dafa nek ko xamne ci rew mi la nek artiste nek xalé di yëngu ci yu bari bo amé nakar mom nga andi ka gis bo amé banex nga gis ko mu nek xalé bok ak yeen xalé yi yépp generation di autanté li
umba guddi gi yep moy about happiness about kay ñu dajé ñi gëjë gi sé ñep ñew ñu gisé ci programme bi waye loolu yep bimu ko def yag na 8 years manako boy def dara tam da ngay woné né li la ci bëgga def bu soxité amna sa nawlé yo xamné digala ñu ci kasso bi du mbon motax ñu né ka fa xëñna ndogal mo leen fa yobu waye lég lég tam nga gëstu leen jappalé leen ci astuut bi nga am mu contane ci loolu né ma li nga wax rafetna légui buñ amé dara ci programme bi dañu dem té niñ ko waxé ni non lañ ko défé dañu and ak yeen télé yi ñu dem yobu liñ am siya ko ak ñoom budé ci l'hôpital ñu siya ko ak ñoom ndax li suuna bëggul rek mu am ci suubé bi ni dafa bëgga mu nekk foundation bu mak mu nekk ndax mom deserve nako jigen la nekk ci réew mi té man buma gisé jigen buy gor gorlu dama dé sawar pour jappalé la ndax ñun amuñu kenn luddul suñ jigen ni té on 26 ku ñew surprise nara am barina sénégal ñu nga wacc ñara ñew daanu ci gambia gambia tam xalé yi paré nañ ñawkati bizi nañ atelier bo duga ñepp ak ñi wax né suma piece bi lokoy doy ñu né bëss su bi bi sabar bi limay wax wa bañu rek moy ku leta ñew ah do am fo tok de ku leta ñew rek nañ fekkul la fa 8 do am fo tok bu gëna ñepp di ñew ñu bari nara ñu wacc ci fatou wore né na ma tubarkal nas na feria serino ci ya narna dal toj de kabi baram bay gi lembal yi fi pa moussa nako duma lako baye arma ndjay te dafa tomber wali ne ka fi gay wali yeb danu ci de kabi waaw surprise yu bari eh bes bobu na ma tu damay gymnastique mané xala bes bobu non ah ko ma digane ne ma mas parce que gymnastique sa robe bi da ren mo ko ne ah bax na dal ah parce que lu fa na rew waaw dafa djabe watson gamé dinen la bi ndax sa ele parce que lu fa na rew waaw dafa djabe watson gamé waaw waaw wa xam nga suba nawle lañ xam nga suba nawle lañ nak fim nek lolou la bëgg def wa fim nek suma yaram tangara tang go xamne nak man nit ñi xam nañ ma duma dox ci yenn yi man ci luma dox rek dama bëgg nit ñi buñu tédé di yuuxu duñ mëna nelaw di kolanté dans li soubé bi def tay man lolou daf ma dé dundal lolou bokk na ci li dundal suma yaram té bokk lolou bokk na ci li ma dé neex motax mané len kuy bind ak kuy sétat ak ko xamne di nga yoné di nga gis lu la jaax nak jaanxa jaanxa yaagi tok way li ma lijeeti pour sabar gi wañu ci jaanxa li ma lijeeti pour sabar gi amna ñoo xamne lijeenti na leen te dama leen bëgg pour ñu nubaleen dama leen ne leen dama bëgg pour nubaleen ñu nit ñi toggé ba rag dañ dañ way xam nga so bëggee ñu ñëw dedet way dañ ñamal tuuti ne leen li ak li mu waaw ma nga ñëw li mënu li ma lijeenti pour sabar gi ren gi amna ñoo xamne duñ tok sax fi nit ñi di tok xam nga boyine dang ko dédé ga wa kon dafa gar na xalé nga ndaysan wa way xam nga fita sabar duma def becc bu ko bako man suma yeb goudi la nay jax na jax fim nek di xalé yi nga gis di amna ño xamni dama leen jël da leen bu leen tok ci fi di jiri tok mel leen ni fita bo waxe la ko lu xam nga fita boko ne taf xam nga day dem waaw lool la bëgg amna jigeen ño xamni buñ naawé buñ exé filé kenen kay da do leen gis ñi fim nek dama leen jël te sabar gi nga gis ni bu fogg le gambia na sénégal rek le guinée ya nak ci biir mali ya nak ci biir congolais ya ci biir yaangi tok way amna ño xamne duñ xam sax li cheikh fall te ga na xam nga cheikh fall bu ne ralit lo bu olofa ko xam way mané xam nga bu joge congolais do xam li koku du teggal yow man ka foyuma jankha foyuma kon nan ngay wax xalé goor yi nga xamne xalé goor yaang ci bir sabar gi ticket la ticket bi ñaka la fo xon rek dalasi gis nga li sa yu makoy def goor ñi dañ de ñew di ma jappalé di ñew fa tubar fa ñoko gëna bëgg jigen ñi ñu ci gannaaw di tok di si ah yo xam nga li goor di oursi jigen ñu jonga ba xale bu am bana ak lu mbali xale bu gëna rafet ñun gambien ñun dañ bëgg goor gi dañ bëgg jigen yu rafet jigen yu am bana legi jigen ñi lan ngeen ñi wax ñu indi walé ñoo ñu jigen ñi nek indi sen tight si indi sen ferri luy doy doy xalé jigen ni bëgguma ken fo guddi gogu bëgguma ma bëgg kérok kuy fofu bu jeex kon dañoo torhal seytane da kérok seytane kérok mu ñibi gën na gambé yépp kérok la genn gambé yépp délu fam joggé xawma nak fim joggé way kérok la fa délu seytane robo wax ci besbu seytane dal na randu jamm rek ñew seytane na randu dem ci ebola ba te gën du ko fa jël wa lan nga wax xalé yi goor yi nak besbu nonu xalé yi goor yi na ñew
xalé yi paré nañ xalé bu goor bu ñew jënd ticket do ko réccu ndax yoyu xéti lu mbal lolo tax mané la guddigi day bolé nit ñi xalé yi goor yi waaj nañ dé say buma andé soubé bi ñu ngi call may sponsor sa barki baagi jëw baagi def li xalé yaangi waaj xalé yi jigéen yi takku nañ bé deugër chevaux de satul ci réew mi jass na de satul piece de satul xalé xam nga gambie dañ baax musuma gis dik bu baxé ni nit ñi baax nañ tubarkal fo duga sabar gi lañu waxtane fo duga xéti baax baax lañu waxtane di leen di wax rek xam nga ñun na dañ mi ñaakaté la gina nañ téla gina ndax bëgguñu kuy ñew last year dañ so na be bëgga dé amuñu fi ñoo tek nit ñi nañ téla gina ndax ñu am fuñ tek nit ñi ndax guddi gi dañ ko tuddé ay xalé yu riche yu am mana xalé yu nekk ci réew mi té ñiñ ko tuddé yeb bisab nañu sargal leen ku melni katcham fall mi nga xamne mom la soubé bi wax ni moy ndey yu guddigi waye xam nga rew mi nga xamne mom la ñu oyé gambie fatoumata babaro moy suñu yaay mu ci guddigi letaram ba dem na bu yaga ki nga xamne moy roki malik lo ñun wa banjul lañ moy suñu yaay ñun tam letaram ba dem na ci guddigi la bok waye nak ciowli katcham fall la mom moy chief guest of honor nek nit ko xamne nit ku bax la kero dama tok mané suna bo sargalé katcham fall jaaduna ndax katcham fall nga fi di liggéey ci EA Morocco di jappalé nit ñi leg leg sax sa ticket du mot mu jappalé la té yalla rek tax kon koku sargal ko jaaduna mu am jigen gu bax ku nek Seattle ku ñu oyé Jeyna Badabo mu Abubakar Diadju momi ci guddigi la ku ko xamul deg nga ko daaray ci rew mi yeb xalisam bi dafa ne du ko duggal fen xalé yi di jangaa daara mu di len di jappale te ken du yegg mom tam ci guddigi la ak Kumba Diba ci tuddé yi la Yassine Mendy Sweden waaj na ñew na ci rew mi Massane mi nga xamne xalé la nekk fi di ñew momi ci guddigi la ak Fatou Camara borom essentiel bi momi ci guddigi la guddigi dal fo na xalé yu bax yeb suuna tuddé na len Fatma Tabari Fatis ki nga amne moy Fanta Fatou ngey setan ba mom bes bob non mom mom guddigi Ali Sar may ma fi touti ba dina fecha la xamul dafa fecha yo kero ko tok dafa fecha man kero ñepay fecha koko man jeka invite diarte koko dafa fecha kero mu ngi def guddi samedi dafa fecha ba dem ci tele ba toj ko koko tay ji bu amé media bi disav nako man ko nuyu waye neena ko dal kero na takku be deuguer ñew xar sabar si da doomi ndeyam lañ ko tuddé ndax mom ni ngi ko gis nonu xam nga la ma neex ci mom sabar gi bala mo fecc dina ko rébé djex ndax man lolu tay fa neex man xamna Fatou du fecc kéro nga ko gis nak man luma bëgg la Fatou dem kéro nak yaagi tok way doomi ndeyam lañ jox li té kéro dina fecc lu leer jaaxal yeen té xam nga ni Fatou bu taxawé pour fecc dafa jekk té am gannaaw gu rafet Fatou bar fa kala ma sall koku bu lembalé rek ah mara ko bes bo bu dina neex kon ah dina neex wa sabar bi nak Cheikh Fall moko mo fatiga li Alid Sar wax rek lay deggal manako li suma rakki wax rek lay deggal Cheikh Fall moy nek foot Cheikh Fall dafa pare guddiki ño warona anda way yalla dafa def mu pile yi won baat bi de wa motax di kon waxtu bi tama gangé jolli ci kër gi di tas kër gi wa di kon ñu joxamuñu sa freestyle ya saaro waaw xam nga rek man duma bayyi man duma gis nonu man duma bayyi man dumay bayyi man kafuma jaxa foyuma fim nek ni liñ narat liñ ñu ngi ci li saaro wax rek lay deggal saaro kilifa yi ooy nonu moy degga ndax bo ñewé ci réew fo jaar o kilifa muy Farma Tabaro nga xamne moy suñu yaay moy mi ñu yalla bolel wa mom buñ fa joggé tek ci roxi mal ñoo li saaro wax rek lay deggal wa buñ fa joggé tek ci nak bis bu nek boko oté fo am koko jaglel ñu jaglel ko nak katcham fall xale bi nga xamne loko wax doyut ci lu bax loko wax rek doyut ndax doon na xale bo xamne Fatou Bar Fakala ma sha Allah balewut biti baye bir ndax dinay jappale nit ñi ci bir kiram ndax nit ki bo ne bax nak kiram tax ngay koy wax waye mom kiram dañu gërem bam jeex ba ci biti fim nekkani Fatou Bar Fakala ma sha Allah yenna yalla fiat waaw muy def nak lu bax li saaro wax rek bo deme office am Fatou Bar Fakala ma sha Allah mu ne ci rew mi di jappale nit ñi waaw bo de di jappale nit ñi katcham dama dem xam nga ñun gambien loolu lañ xam ñun fi boy demit di nga am fo jaar ne jaaral ci ki xamna ki mu dimbele la ñun loolu lañ xam montante mum loolu la mu ne waaw ñu jël guddigi nak jox ko muy ndey guddigi waaw buñ fa joggé ni ko ñu dem ci Jeyna Badabo borom Seattle mi nga xamne mu nga Seattle waye loxom dugut ci daara yi ak lu bax li mo def ci rew mi jappale school yi di jappale xalé yi dem daara di leen defal lu bax waa mom Jeyna Badabo loxom jogul ci bax bax yoyu nonu ñu tek ci Jeyna Badabo buñ joggé fofu ñu ngi sé tek xalé yu bax ñu ngi sé tek
Mariam Sow ñu ngi tek Mariam Sow ci guddigi ñu ko ci o ci guddigi di ci o Kouma Diouf ci guddigi di o Ya Awa Konaté ci guddigi di o Ramou Ndiaye suma chéri ci guddigi ci len ci se ñu ko o ci guddigi gogu Khadifa Pilifori Rafat ñu ko ci o Kané Touré Sey suma djodj bi ñu ko se o ñu se o Kadiatou Diallo ci guddigi ñu se o Sali Sek borom Amérique ci guddigi Fatis Pilifori Tidiane ñu ko ci o ci guddigi ñu ngi o F Camara mi nga xamné moy borom pétrole gas ñu ko se o ci guddigi gogu Aïda Dieng suma rakka ci borom Nowé ñu ko se o di o Fatis Pilifori Willy Mbam ñu ko ci Pilifori Willy sori Pilifori Oncle Willy suma broda ñu se o Gewel gu gën guer mu ne ko ñu se o Gewel gu gën guer ñu ko se o di o ki naka lañ ko waxate Jawo Jawo borom Angleterre bax kat bobu tok Angleterre di def lu bax Hadis Massa borom Amérique ñu ko se o di ci o Khudja di ci o Khudja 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 borom Amérique di ci o xali yeb di ci o xalé yépp ñu ngi leen ci o amna ño xamné ku tofi bo limé di nga joom waaw ndax ku def o xalé yépp tamit o leen way amna ño xamné ñu ngi leen ci o ndax ki def ticket o lo sa ñi nga o rek amna ño xamné dinañ am nañ seen droit dañu ñew fay seen ticket tok sétane entertain seen bopa waaw ñu ngi ci o ñom ñepp ñom siram ma ñang ñom xuja li ñu ngi ci o ñom ñepp xuja sola mu borom docteur yi docteur yi pilifor yi docteur yi docteur yi ñu ngi ci o ñepp ku lim di nga joom ñepp ñu ngi len sé o té ñom ñepay tébé ci bës bi ba paré jankal lima gëna neex ci programme reine bi Fatou Barfa Kalla ma sha Allah xalé yi dañ def geste bu rafet ndax man bala ma tuddé nit damay call suma rakka ji mu nga Canada man ne ko saaru ki lé ki la bu nga tuddé mu lo ci xam mu ne ma wa bi dako waye bima démé ba dugg America ba Yalla bolel ma dugg America am ñu ma tuddé xalé li America ñom dañ yaatu ñepa yaatu sax waye nit ki fo jaar loy wax diñ ko waxal di nga wax borom lim def ma tuddé ay xalé li America ñu ne ma suuna bolé ci suma xarit mané la pétrole la la wax dé ndax boy def pétrole di nga and ak ay nit ñu né ma bété garawut bolé suma xarit bi bolé suma xarit bi bolé suma xarit bi kon Fatou Barka Kalla ma sha Allah xam nga kon jigen ñangi def lu rafet na xam nga ñun liñ xamone mo naan man lañ tuddé dédé ki lay def ni lay def way dédé xalé jigen ñi légui lu rafet lañu dunda di def lu rafet muy jigen ni di jappalé wanté di téyanté bu nga fo taxaw sa xarit taxaw fa xam nga lolu neexna lolu man ko gërim lolu kon doon na lo xamné buma gëna contane lo ci guddigi waaw jangha lima la bëgg xamal dal guddigi luy doy dina doy guddigi guddigi da nga né luy doy doy waxal lolu ma dégga luy doy doy waaw jeexna tak ah mu né ticket fo xone dara ci la démé fofu cha simatch guardian philly opposite baobab soy ñew senegal be yoni biji lobi moy tenta bu wex bu nek ci yoon bi nonu rek fofu la mo xapone on 26 of december sa boxing day bala ñoo dem guddi bi dal dafa melni comme dafa bolé nit ñi te gis nañ gambie naka la ni kat di démé légui ah dika bu am jaama la way tamit there are some little hecho ak yoy yu nek di daw ci sun political environment te yeen di ngeen fi ñew pour bolé nit lan ngeen ni wax nit ñi pour sun rew mi parce que so gisee li yep mu ngay xew ci jaamala boka so gisee tay ngeen ni o sabar ñun ñu tok fi di waxtaan ci jaamala boka so ban message ngeen ni wax gambien ci bala nga dem waaw Fatou Barfa Kalla ma sha Allah ma nge won gambien ci rek ne len ndax doomi adama ni ku nek rek ci li ngay yeungu rek yal nga ci gis sa bop waaw ndax rew mi tamit tollu na fo xamne man jigen ñi lay waxal man jigen ñi lay waxal ndax man ni ma gis ni olof la doomi gewel la di olof waye ñima yalla bolel ci rew mi ñu ci bari dañoo ne ñi ay lakkat lañ kon xam nga ni amul frontière man awuma frontière man tay amna giri sa roxul soosé pol jola bambara ya nga deg ba ci njaago melna ya nga deg sumay ay giir lañ dañ may teral dima defal lu baax kon man ma nga ñaan gambien ci fiñ tollu ni fiñ nek ni ci jamono bi ma nga ñaan ñu bayante xel ñu ni neen nañ bayante xel te xamne adina du jog rek mu defaru tay ndax lu nek rek da fay ram da fa ram ñu defante ndank ñu baye xel te xamne yalla teral nañu de yalla teral nañu kon nañ leen teral suñu bopa wa tañ baye xel te xamne légi suy démé ni li ci karam do xol li xew ni da nga xol li ci gannaaw da nga dégg wax ni janka waye ma nga ñaaxaat suma ndaw li jigen ni ak suma mbokki jigen ni ñu bayyi xel ndax ñun ñoo jur doomi ñun ñoy jappalé doomi ci school yi ñun ñoy jappalé doomi ci daara yi ñun ñoy jappalé doomi ci lu ne tay so tédé tay nga tédd ak sa ñun ñi nga xamné ak ñu seyul sax yan la leen yalla may so tédé sa doom sa jëkkar tay sa doom dela dot ko mu am nenen nu mel doom mu lifine yaramam tangani nga gis nim demé doon sa jëkkar do xol sa jëkkar mu juk da nga ni budet kof sa doom xol ko daw xol ni def ni kon ñun ñi nga xamne ñun la yalla sidda ñun ñi nga xamne ñun ñoy gardien yi
neysaan ñun ñoy gaadi ni ñun la yalla seedal lolu nañ leen bayante xel te bay xamne ñu nit xalé yi nga xamne ñu ci suñu gannaaw te ñun ñoo leen jurté ñu ci yoon di ñew ñu rafetal na ñuy rafetal tay baye xel te Gambia bi ñun ñoko bokk xam nga Sénégal dégg na ñu ngi wax ben cadre go xamne so waxe ñu né Sénégal ben bop la kenn mënu ko xarña ndegem Sénégal mi nga xamne fukki réseau la ñoo mëna tok di wax né Sénégal ben bop la kenn mënu ko xarña rawata ñun ñun mi nga xamne juroom lañ am ñun Gambia bi ñun ñu tuti ñi yalla yalla laf chat amin du dégg ñun ñu bayante xel te xamne ben bop ñun ñoy ben bop ñun kenn mënu ñoo xarña nañ bayante xel tay rafetal ci xew ni nañ ci bayante xel te xamne lu teuga tass lu teuga tass lu fi ñew rek passé na lu ñew rek passé na kon li di xew ni tay di ness rew mi ñuy out politique bi jax ni li xew xew fi nañ bayante xel man dal lima bëgga janxa ma ngi leena o ci politique bi nañ baye xel te ñu tabagi limbal am nuñ defé cipp fecc ci bu jeun baye seen xel te xamna li jar barambay xam nga bo barambay do tal di yuxu politique bo limbalé sandigalé am mana yëgatu do digatal lool sa do ko tal ma ngi leena o ñu bayyi lolu te ñu uyu ci mamad soube bi mi fayuma kon do nañ leen tégué lolu yeb bo roni 26 ñu lumbal luy doy doy sa bi yow la nga yokk ci mom bo su suna wax na lepp waye bala bay doli ci li wax rek damay dem be america nuyu suñu mag ju baax buñu nane mam tamsir ngom gis na mu ngi setan waye damay jëlit suma nuyo tek ko ci mom mu joxal mako ñom jayna ba camara ak ki nga xamne moy system aissatou camara waxtu fi last year suuna domam la ko tuddé mu ñew def ci trangalu bu fort bu fort ñu ko cey gërem torop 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 di leen nuyu nga wax wax bu am solo muy about suñu réew mi waye réew mi dañu wara xamne réew mu kilifa yu bax yi jaar dem jaama rek mo fe am bañ waxé ya nga dem mané leen damay dem sagam last year 2016 la dara xewut fi dara du xewati fen te gis nañ barki demba nim demé ñep def nañ bem bax jaama rek am dara xewut te non la mo continuer di wax né nay rafet rek waaw nañ koy gën di rafetal waaw lu am solo bala ñoo teach programme bi muy wax na né so gisé tamit mo gëna yoka lim daan def because bi mo nekk sa 8th edition of Louis Doy Doy nga xamné sous promotion ñoko dé organize so nga né this time so amé dara bo ko yobu ci prison bi li nekk lu rafet machallah because halat nga né tamit amna ñoo xamné chaabi mu ngi fété gannaaw def téguñ fa seen bopa té ñen fa ték amna ñu bari ñoo xamné sax sous demba sous tay doon demba liñ def fofu nonu dinañ ko sétal bala ñoo duga fofu nonu waye nga né lu ndaw li nga am di nga dem nga bokk ak ñoom bokk ak l'hôpital bi lu rafet li ni lan mo tax nga def ko Fatou Barfakala Masallah Jangha man suma yaram dafa téla daw non lama yalla bindé man mamel non lolu yalla mako bindé man don na ko xamné suma gisé ko xamné sax nga romo ma sax am tek tek wala jakaré wala xawma la sax suñ né won yang ci jafé jafé sax dama day jog dem lolu yalla mako bindé té ni nga gis doomi adama yi ni ciabi fété gannaaw wala ngay romba ko xamné ci mbédda mu mel naka su dul nonu su amon luko gënal lolou duko dal su amon luko gënal ni ngi ko rombé diko dila xol diko xol non la la xolé rawati na nak ni nga xamné ndaysan fatou barfakala machallah cha bi ngi len fété gannaaw gis nga doomi adama ken bono natou modé dal jam ak jafé jafé ak légui légui nga éw mu démé nenen ndax ku nekk so amon lula gënal ken dula né gassati ku nekk bo amon lula gënal ken dune ndaysan suma nit kala ko dal way ñun momuñ suñ bop ay nit lañ ñuy xéti yonen yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam rabbi allah anhu raw ma ngay nuyu suma mbokk chrétien yi ñom tamit di leen wax ne happy naka lañ ko waxate christmas in advance ya ngay dégg ñoru ñaari xéet yo yo fi nekk ya ngay dégg légui légui doomi adama li lay dal mu lay metti nga tok ba nga xamne jaar nga ci police jaar nga ci kasso bi ci jaar nga ci code bi bañ la tej nga tok di reccu li ngi doon def mo fi nekk yo xam nga ni ku tok am jafé jafé rek da nga reccu ku tok am jafé jafé rek da nga reccu yu ci bari motax ma ngay ñaanal ñi nga xamne ñoo nekk ci réew mi ñu leena oyé naka la tuddaté xawma bu li anti crime go ganuna ma ngi leena ñaanalat di ñaan ci ñoom seen mun mun yalla na yok ndax ñoomit ñu ngi gor gorru ci réew mi di défar ci réew mi ndax légui légui nga dégg ñu ni xew xew amna problème amna waye ñoomit tam ñu daw ba def ci def rafet ndax man tamit dama dé waxtana nit ñi kérok ma ngi dajé ben janxa
ma dajé mom ci taxi mu ne ma man sax dañ jëlone suma ben téléphone waji yobuma fu sori door ma door yu metti way bama démé sa ben place wax len ko puyena police ñom day dem dañ lifi nuñ way bako anti crime joté ñom dañ génné lolu bama suma téléphone bi jotat nako manako ngané ko anti crime ma ngi na ñaanal ñom tamit ñu ngi def waref bu rafet ci réew mi di def lu rafet rafet ndax jigen ni son nañ janka ndax xam nga ni ñi di jël driver yi ni ñuy saña wax ne li ñoo def ni di daanu ci ko jigen ni defuñ ko goor ni jigen ni lañ ko def te dañu daanu ci xam nga jigen amu doole fuko goor bu looyé door ci kanamam gi mu tiit sanni bagam daw bayyi leppam du deega han ko anti crime momu nonu li ñoo def nonu ma ngi leena ñaanal yal nañ ko yokka naw yal nañ ko yokka ndax xalé jigen ni tiit nañ moy san ma kërëm ko défé ñi mëna gëna sax ci luy doy doy mo gën parce que xam nga man anti crime bu gëna ñu taxaw ci Johnson ni ndax bayyi xalé yi mëna ñëw ci luy doy doy gi ñu tapp ci xalé yi daanu seen ko té ñi ci kasso gi ak ñi ci l'hôpital bi né ak ñi ci fi nga xamné ñoy nekk fofu nga xamné ñu ngi tagalo seen sago ma ngi ñaan tamit pour yalla m gis ma won la ma ci luma gis suma ñorta pour mëna dem jakarlo ak ñom ndax suma ñawlé lañ rawati na jigen ya fa nekk goor ñi suma chambeñ lañ ñen ngi suma lifi ñen ngi suma baay ñen ngi suma oncle ma ngi ñaan yalla mi wërsegal ñu xéewal bañ mëna dem pour jakarlo ak ñom way xelaat bobu yépp ci suma rek ji la joggé ndax dafa tok ben bis goudi xaji goudi mu kol ma ne ma soubé bi légui li lañu def manako saaro suma yaram bi dawna isaaro li nga wax ni sa xamulo ma tegg suma jëkkeer ju ñaawul joju nonu rafet joju nonu manako séri jambour suma jëkkeer ju ma ngoy nuyu mu nga be dubay dil geey suma jëkkeer ju bax joju yalla nako yalla la fal ciat yalla defal ko jam may ko sutur ak xiwal lim fa outi ak ñom ñep yalla len ko yalla may mo waxuko mu ne ma hé saaro xelaatam bi rafet na de joro yeen dal li lay tax seen ñaar seen and neex ma yeen ñaar da ngeen xelante lu rafet yalla ko yalla may jam ak suma gorok suma ndike yegi mang leena nuyu saaro mi ni ko gis ni xelaat yu rafet la day genné diko tek suma rakaji wa saaro yo sambari nga ñibsi dama waaj ñibsi ñu wal so ñu wé ñu jox la platform ke fa damay ñew nam fi show bu toj damay ñew okay mokay ñu nekk di setan li lañ leen amalon fi ci ke fatu am fi wa su promotion di su baby ak saaro baby ñu ñofi wa ñaari baby su baby ak saaro baby yo sa baby nga sali baby sali baby su baby saaro baby sali baby man kuma wax rek baby kon nok man sen xarit sali baby ma len fi téwal am fi su baby ak saaro baby ñu waxtane li di luy doy doy budi bo xamné képp ko xamné baby nga ngay woné sa ko ah dëgg ci match gaadi ko ci baba on the 24th boxing day affaire goudi la ñu ne ngeen indi sen béccoy indi sen ferry gorni gorni amu jabar na ñoo fofu non ndax bës bobu ni nga na ra gis kuy lu ko ak jabar sa nga ñoo ko ak jabar sa nga drive sa jabar indi ko non ga defé waaw ñu ngi ni amna jabar yow nga doon ñaar rek doy dal doy ndax luy doy dal doy moy am ticket bi pour dougass li lañ leen amalon a jereje abroad and want to build your dream home in the Gambia without risking your funds and family ties? Do you want a household name that is trustworthy and efficient? A name that will continue to give you updates on the project from the beginning to the very end with videos and pictures? If your answer is yes, then worry no more. Boss Construction and Asset Management is here for you. If you live outside the Gambia and want to build your dream home, then this is ideal for you. Just reach out to Boss Construction and let's start building the dream home into a reality. With Boss Construction, the difference is clear. We give you value for money. Some of our services includes the following: construction management, building equipment rentals, rent management, purchase and leasing, asset management, and many more. For more information, please contact 282-4945. Better still, send us an email, bossgambia@gmail.com. Or you can also visit our website on www.bossgambia.com. Boss Construction, a name you can trust. Boss Construction and Asset Management, keeping families together.
We're not all about skin. We are skin, care, and the plus. And the plus does come in so many different ways.